gars yi dal leen ak jàmm sama chaîne YouTube bi ci vidéo bi nag dama leen a bëggoon wan nan ngeen di def ba changer seen turu yi voilà changer turu yi nag lu yomb la voilà te lu am important la parce que su ñëwee beneen tur yi bizarre lañ lay jox donc c'est important ngeen changer ko voilà léegi pour nga def ko da ngay ubbi Google Chrome soo ubbee Google Chrome nga tapé adresse bi ma lay wax 192 voilà attendez 2 minutes affaire bi dugal attendez un peu xaar leen tuuti sama gars yi voilà léegi nga def 192.168.1.1 voilà léegi après ñu bës valider léegi soo bësee valider bon man da ngay bës fii pour connecter da ngay bës par exemple mooy li mel ni paramètre nii mooy bouton bi mel ni paramètre foofu ngay cliquer pour nga connecter voilà léegi nag soo ko bësee fii da lay laaj mot de passe léegi mot de passe bi nag mi ngi nekk ci benn étiquette bu ñu leen di jox voilà mooy bii di ànd ak modem bi fekkee mos ngeen koo changer ngeen dugal mot de passe bi nga xam ne moo ci nekk jamono ji fekkee mosoo leen ko changer tamit ngeen bind mot de passe bi nga xam ne moom moo nekk ci étiquette bi rek après ngeen bës ok léegi man nag damaa changer woon mot de passe te mot de passe bi la enregistré donc damay def ok directement léegi fii la lay laaj pour nga changer mot de passe admin bi may soxlawuñ loolu ñun jamono ji voilà léegi soo ko duggee rek fii ngay ñëw voilà lii ngay am directement léegi soo ñëwee fii xaale ma ñëw soo ñëwee fii da ngay dem réglage attendez voilà réglage ngay dem mu ngi chargé voilà léegi soo ñëwee réglage soo bësee réglage nga dem wifi soo defee wifi nga def standard léegi soo ñëwee standard gis nga famille moo ci nekk jamono ji voilà léegi mën nga koo changer par exemple def ko li nga xam ne moom nga bëgg voilà par exemple fekkee voilà yaay xool daal yow yaay xool daal li nga xam ne moom nga bëgg léegi nga def ko ci kaw ak ci suuf gis nga ñaar la voilà ñaar yi ngay changer parce que ñun jamono ji wifi bi famille la tudd voilà léegi par exemple mën naa ñëw joxe beneen tur exemple rek la leen di jox léegi par exemple ma def ndoom voilà ma def ndoom par exemple ñëwaat ci suuf même tur bi laay joxe waat voilà ma joxe waat même tur bi voilà ndoom voilà léegi ma joxe même tur bi ndoom voilà avec léegi soo paree nii gis nga ak dangay def ñëw rek def appliquer léegi nga gis mot de passe bi dafay changer automatiquement jaa ngeen jëf sama gars yi vidéo bi nag fii lañ koy yemale fekkee vidéo bi neex na leen ñoo ngi ñaan ngeen partage ak seen gars yi te ngeen aimé vidéo bi tamit jaa ngeen jëf